bismillah dal leen ak jàmm ñu dikk ak yéen ci li gën a fës ci yéenekaay Sud Quotidien la ñu koy doore mi xëy di wax ci ubbite école bi mu ne l'école face à des défis bëri na jafe-jafe yoo xam te moom na l'école bi di jànkonteel jamono ji bëri na ci ay jëmtuwaay yoo xam te ñàkk na ko jamono ji le waaye itamit la nga xam te ni moom moo nekk fa ndongo yi war a jaar ba dugg ci biir looyu lee l'école am na ci bërëb yoo xamante ni daanaka yembagul waaye itamit jëwriñ ji nga xam te moo yor lu jëm ci wàllu njàng beeg njàngale mi ci daara yu ndaw yi di Moustapha Guirassy la nga xam te bëgg na ko daal mooy juróom-ñaari fànn ci weeru octobre bi nga xam te moom la ñu dëgmal bu jotee nag ñi nga xam te ñoom ñoo di tout tànk yi ñu fexe ba daal di dem ci daara yi nag tàmbalee njàng mi naam ay jafe-jafe am na fi mu toll nii waaye nag ñoom daal di ñuy bëgg a def seen kéemtulaay kàttan ngir loolee nag ñu indi ci ay saafara noonu la ko journal bi di Sud Quotidien daal di xamle teral quotidien moom itamit dikkaat ci gaal ga nga xam te ñu ngi ko fekkoon ci biir ndox mi ci Ndakaaru mu def ay ndaw ñoo xamante ni dañu doon tukkee te nag ñoom ñëpp ñu daal di faatu ci biir gaal googu lee nag ñu ne luy tolloo ko fanweeri néew moom la ñu daal di fekk ci biir gaal googu jamono ji la teral quotidien dikkaat na ci na mu gën a yaatu point acti ñëw mu wax ci wàllum politique mu ne Pastef impose la liste à ses alliés ki nga xam te moom moo di Ousmane Sonko nag daal dinay assumer lu ne mel nag le défi face aux intercoalitions le choix risqué du premier ministre Aïda Mbodj Mimi et Gakou se rangent derrière Pastef Aïda Mbodj Aminata Touré ak Malick Gakou ñoom ñëpp nag daal di nañu nangu dem ci ginnaaw parti Pastef ngir nag daal di dem ci li nga xam te ni moom moo di élection législative yi nga xam te moom la ñu dëgmal ndax nag ki nga xam te moom moo di Elimani jëwriñ Ousmane Sonko nee na képp koo xamante ni seen allié nga bëgg a nekk candidat ci yooyu lay élection mën nga ko doon waaye nag ci turu parti bii di Pastef nga koy defee bu ko defee nag ñoom ñu daal di sécuriser seeni député bu ñu demee ba ca pencum ndaw réew mi bu fekkente ni da ngaa bëgg a bàyyi nag bu ko defee beneen candidat ba Pastef moom moo lay daal di remplacer ba du ñu perte li nga xam te moom moo di député ñu am foofee ci pencum ndaw réew mi noonu la ko journal bii di point actu daal di xam ne waaye itam lu ñeel yooyu élection législative ba léegi Serigne Moustapha Sy Bougane Gueye Dany Khalifa Sall Déthié Fall Anta Babacar Ngom ak ñeneen daal di nañuy créer seen coalition booba tuddee ko sàmm sa kàddu lañu bëgg nag ñoom mooy nag fexe ba am doole joo xamante danañu jàmmaarloo ak waa parti Pastef ak coalition ba nga xam te ñoom itamit taxawal nañ ko ngir dem ci yooyu lay élection législative Le Soleil yéenekaay ñu njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu nga ca Amérique di dem bokk ca la nga xam te moom la ñuy woowee sommet de l'avenir à New York proposition du président pour un monde meilleur fexe ba àdduna gërngël këpp nekkin gi gën a jaar yoon waaye tamit dund na doomu aadama yi gën a ñoom loolee di discours bi nga xam te njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina ko yëkkati foofee ci Amérique journal bi di La Soleil yéenekaay dikkaat na ci na mu gën a yaatu journal bi tamit ne ñu gaal ga nga xam te fekk nañ ko ci biir ndox mi mu def ay néew fanweeri néew nag moom la ñu daal di fekk ci googule ka gaal journal bi dikkaat na ci na mu gën a yaatu yor quotidien moom itamit xëy defub jàngat ci la nga xam te moo ñeel or bu mbir yi ba nga xam te génne nañ ko ci biir réewum Sénégal mu ne Macky Sall a bien remis 2750 kilogrammes d'or à un certain Abdoulaye Sylla ku tudd Abdoulaye Sylla moom la Macky Sall daal di jox lu tolloo ko ñaari junni yu tofta juróom-ñaar téeméer ak juróom fukki kilogramme or mu génn ko ci biir réewum Sénégal jaarale ko ci li nga xam te ni moom moo di ay jet privé dogatee ko ba génn ko ci biir réew mi te loolu lépp Abdoulaye Sylla moom moo ko daal di def waaye nag journal bi dikkaat na ci na mu gën a yaatu ak la nga xamante ni moom la or boobu yëpp waroon a jural réewum Sénégal te njiitu réew bu woon di Macky Sall génn ko ci biir réew mi te kenn xamul fan la dugal boobu lépp or waaye tamit la nga xam te moo ci tukkee ci koppar ana nan la ko def révélation quotidien moom itamit xëy di wax ci wàllum alliance électorale mu ne la jeune génération s'allie autour de Khalifa ñi nga xam te ñoom ñoo di ndaw ñi yëpp di yëngatu ci wàllum politique daanaka dem nañ bootu ci ginnaaw Khalifa Ababacar Sall la ñu bëgg jamono ji leen nag mooy daal di jàmmaarloo ak waa Pastef ak seen coalition ci élection législative yi Barthélémy Dias Bougane Gueye Dany Déthié Fall Anta Babacar Ngom Thierno Bocoum Pape Djibril Fall waa PUR ñoom ñëpp daal di def liste boo xamante ni ka ko nar a jiite du kenn ku dul Khalifa Ababacar Sall Le Peuple quotidien moom itamit di xëy di wax ci mbirum Farba Ngom mu ne perquisition ou amateurisme la nga xam te moom la ñu def ci këram ga ndax nag loolee yëfu amateurisme la wala nag dañ fa doon amalu perquisition journal bii di Le Peuple quotidien samp na laaj boobule Rewmi quotidien moom itamit wax ci wàllum jeu d'alliance en perspective des législatives les ténors à l'épreuve des frondeurs ñi nga xam te nag bokk nañu ci ñu gën a ràññeeku ci wàllum politique fi mu toll nii xaar nañ leen ci élection législative yi nga xam te moom la ñu dëgmal ba xool nag ñoom ana lan la ñuy pesé ci mbir moomu waaye nag am na ci yenn alliance yoo xamante ni am na ci ñoo xamante ni daal d'accord nañ ci ñu ci demee ni parti démocratique sénégalais bi nga xamante ni fas yéene na ànd ak waa APR ngir nag ñoom itamit daal di def seen liste bokk ci élection présidentielle yi ñu bëri bokk ci parti démocratique sénégalais ñoom d'accord ñu ci loole nga xam te moom moo di dogal bi Karim Wade jël ba tax nag ñoom itamit fas yéene wuñu koo topp journal bi di kànn ci l'informateur quotidien moom itamit xëy wax ci retrouvailles bu famille libérale aux législatives Macky mooy Idi mooy Wade noonee la ko l'informateur yéeni kay daal di xam ne daal ñi nga xam te ñoom ñoo bokkoon parti démocratique sénégalais ci ak njëlbeen
benn di Macky Sall Abdoulaye Wade Idrissa Seck ñoom ñëpp fas yéene nañoo boole seenu njaboot boole leen ci benn liste ngir nag ñu daal di dem bokk ci li nga xam te moom moo di élection législative ci meneenu mbir après les indicateurs inquiétants du FMI l'ANSD aussi affiche rouge chômage grimpe li nga xam te moom moo di ñàkkum xëyum ndaw ñi daal fi mu toll nii mu ngi gën a jëm kanam noonee la ko kër gi nga xam te mooy saytu lu jëm ci wàllum statistique ci biir réewum Sénégal daal di xam ne mun diggante avril ak juin le taux de chômage est passé de 18% à 21,6%. waaye tamit le taux d'activité aussi a reculé de 5,9%. Taux d'emploi est ressenti à 40,8% contre 46% au deuxième trimestre de 2023 li nga xam te moo ñeel emploi salarial moom itamit dugg na ci 37,4% ci 2023 daal di dem ci 36,1% ci atum 2024 waaye tamit la dépêche yéenekaay moom itamit xëy na wax ci li nga xam te moo ñeel wàllum élection législative yi ak alliance électorale mu ne le député libéral Ibrahima Diop dénonce le compagnonnage avec l'APR ki nga xam te moom moo di Ibrahima Diop nekk député parti démocratique sénégalais moom nag àndul ci dogal ba nga xam te ni waa parti démocratique sénégalais jël nañ ko muy ànd ak ñi nga xam te ñoom ñoo di waa APR ngir dem ci yooyu lay jongante moom nag député bii di Ibrahima Diop fas yéene wul topp ndigal loolee nga xamante ni Karim Meïssa Wade daal dina koy joxe ngir nag ñoom ñu daal di bokk ak waa APR ci benn liste lu ñeel wàllum convocation ca division des investigations criminelles ki nga xam te moo di Diop si nag àdduna ci mbir moom la mu ne j'ai été auditionné dans le cadre d'une affaire privée la nga xam te moo taxoon ñu wóolu ko ca digg foofee daal bokkul dara ak li nga xam te moom la ñuy woowee traque des biens mal acquis nee na la taxoon daal ñu wóolu ko foofee mbirum privé la jotewul dara ak la nga xam te moom moo di la ñu ko dénkoon ci biir nguur gi ak na nga xam te noonee la doon doxale le républicain yéenekaay xëy di wax ci wàllum gouvernance des ressources naturelles et de l'environnement mu ne la FAO outille les pays francophones d'Afrique mbootaay googee nag daal dina jox ay jëmtuwaay yenn dëkk africain ngir nag ñu gën a mën a jàmmarloo ak mbir moomu le critique yéenekaay di wax ci cherté du coût de l'électricité à cause de la masse salariale de la Sénélec mu ne nag la légèreté du ministre Sarr irrite le Sutelec kuréel gi nga xamante ne nii ab syndicat bu yëngatu ci lu jëm ci wàllum courant bi la nga xamante daal dina koy wax daal mooy kàddu yooyee nga xamante ni jëwriñ yëkkati na koy ne lu ñeel wàllum cher ay courant bi la ko waral mooy la nga xamante ni liggéeykat ya ñu ngi koy fayee ko di ak payoor gu jéggi dayoo jamono jile ñu ne nag yooyu lay kàddu daal daanaka jaarul yoon l'éveil quotidien moom itamit xëy na dikkaate ci lu ñeel wàllum immigration clandestine mu ne nag am na ñeenti capitaine yoo xamante ne daal dinañuy daanu ñoom dañoo bëggoon a jëlu gaal joo ko wutali Barcelone waaye tamit gaal ga nga xam te fekk nañ ko ci biir ndox mi ci Ndakaaru ñu ne nag fanweeri néew ñoo nekkoon ci googu rek gaal noonee la ko journal bi di l'éveil quotidien daal di xam ne lii quotidien nañu nag le maire de Dakar tête de liste de la nouvelle coalition Sàmm Sa Kàddu le duel Barthélémy Diaz Sonko inévitable ki nga xam te moom moo di Barthélémy Diaz faaw mu daal di jàmmaarloo ak ki nga xam te moom moo di Ousmane Sonko ndax Barthélémy Diaz moo nar a jiite li nga xam te moom moo di liste boobule ñu duppee ko coalition Sàmm Sa Kàddu lii quotidien dikkaat na ci waaye tamit Dakar Express nañu enquête nationale sur l'emploi une flambée du chômage au Sénégal la nga xam te moo ñeel wàllum xëy mi daal fi mu toll nii daanaka mu ngay gën a delto gannaaw ndax nag ndaw ñu ci bëree bëri amatuñu xëy nooneen la ko kër gi nga xam te moo di ANSD daal di xam ne l'info quotidien nañu coalition Sàmm Sa Kàddu sauver le Sénégal la nouvelle trouvaille de Khalifa et compagnie ñi nga xam te ñoom ñoo di Khalifa Ababacar Sall Déthié Fall ak Serigne Moustapha Sy bu Pire dañu dajewaat nag ngir ñoom daal di jàmmaarlu ak nguur gi nga xam te moom moo fi nekk jamono jële seen liste la ñu daal di créé tudde ko Sàmm Sa Kàddu waaye tamit génn Sénégal ci guuta gi nga xam te moom la ñu nekk tey ji la lool mooy seen xemmemteef daal di demee noonu ci élection yi nga xam te moom la ñu dëgmal le verdict yéenekaay ne sorti contre Ousmane Sonko Guy Marius Sagna apporte la réplique à Jean-Christophe Rifin daal dina koy tontu ci biir journal bii di direct news l'évidence quotidien moom itamit xëy wax ci législative yooyu la mu ne ki nga xam te moom moo di Socé Dione quitte l'APR pour Amadou Ba législative anticipée mu ne quand les alliances contre nature prennent le dessus sur les égos la nga xam te moom moo di alliance yoo xamante ni daal contre nature la maanaam lu kenn mënul woon a njortu ndax ku ci nekk ca ñoom la nga daan ñoddi ci wàllum politique waraloo na loolu ak la sa morom daan def waaye ñoom ñëpp nag daal dinañuy teg la nga xam te moom moo nekkoon seen i gis-gis ci suuf daal di jéem a ànd noonu la ko journal bi di l'évidence quotidien daal di xam ne di wax ci coalition bi nga xam te dox na ci diggante ki nga xam te moo di Khalifa Ababacar Sall Bougane Gueye Dany Pape Djibril Fall Anta Babacar Ngom ak Thierno Bocoum ñoom ñëpp daal dinañu bëgg a dem ci yooyu lay jongante le point yéenekaay dikkaat ci mbir moomu la mu ne coalition bi nga xam te moom la ñu duppee Sàmm Sa Kàddu kii di Bougane Gueye Anta Babacar Ngom Déthié Fall Khalifa Sall Serigne Moustapha Sy Thierno Bocoum ñoom nag daal dinañu officialiser li nga xam te moom moo di seenub ànd nag ak na nga xam te noonu la ñu fas yéene def ngir jàmmaarloo ak nguur gi fi nekk bokk ci yooyu lay jongante le quotidien yéenekaay nañu alliance pour les législatives APR cherche chevaux ki nga xam te moo di parti APR ñoom fasu leen dawal ci course boobee ñu ngi koy wër jamono ji la après le PDS et Rewmi el courtise Aly Ngouille Ndiaye gannaaw ba nga xam te am nañ
parti démocratique sénégalais am waa réew mi fi mu toll ni seen bëgg-bëgg nag mooy fexe ba daal di am ki nga xam te moom moo di Aly Ngouille Ndiaye boole ko ci seen coalition. En relief quotidien nañu alliance entre apéristes et libéraux. Le PDS ne devrait pas avoir la mémoire courte. ñi nga xam te ñoom ñoo di parti démocratique sénégalais daal waruñu woon a ànd ak xel mu gàtt ci mbir moomu leen ndax nag ñoom daanaka jafe-jafe yu ñu am ci wàllum politique waa APR ñoo leen ko teg. journal bi dikkaat na ci tribune yéenekaay moom itamit dikkaat ci li nga xam te ni moo ñeel wàllum immigration clandestine. mu ne ces mesures du régime qui poussent les jeunes à la mort la nga xam te moo di dogal yi nga xam te nguur gi moom moo ko jël jamono jile moo tax ndaw ñu bëree bëri fi mu toll ni di jël gaal gi dugg ci biir ndox mi ba di ca faatu lépp loo xamante mooy njiig rek njaaga te nga xam te moo di njaag mooy nguuruk Sénégal jamono jile ndax nag ñoom ñoo mënta fexe bu wutal ndaw ñi am xëy noonu la ko journalu Bougane Gueye Dany bi xamle le public yéenekaay nañu nag les politiques confectionnent leur liste la mer jette ses cadavres ñi nga xam te ñoom ñoo di woy politique yi fi mu toll ni daal ñu ngi ci wàllum liste di xool la nga xam te noonu la ñuy def ba bokk ci élection législative yi ci jamono boobule nag li nga xam te moom moo di géej gi daal mu ngi goxi néew ya nga xamante ni mu ngi ca biir luy tolloog fanweeri néew la ñu génne ci biir ndox mi noonu la ko journal bi xam ne le Témoin quotidien moom itamit dikkaan na ci lu jëm ci wàllum jogante yi mu ne à quoi joue donc le PDS parti démocratique sénégalais jamono ji la lan lay jouer fi mu toll ne lan moo nekk taxawaayam après avoir soutenu le président Diomaye Faye et s'allie au parti de son tombeur Macky Sall ba nga xamante ni daal dinañu jàppal tànk Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci élection présidentielle ñu génn fi mu toll ni la nga xam te moom la bëgg a tax mooy jàppale ku jëkk politique gi ak président Macky Sall. Libération yéenekaay xëy wax ci wàllum association de malfaiteurs détournement de 52 000 tonnes de riz et blanchiment de capitaux mu ne les ramifications de l'affaire Ali Zedane nag moom mi nga xam te moom moo di Ali Zedane ñu ngi koy toppee jamono jile lu toll ci wàllum détournement ab ceeb te lim ba toll ci juróom fukki junni ak ñaar ci ay tonnes mu ne nag 7 agents de la société générale de surveillance et de la société des industries maritimes arrêtés en même temps que le directeur général des STC visé pour 15 milliards de francs CFA te loolu nga xam te détourné nañu ko bu ñu ko xaymaa ci suñu koppar dana toll ci fukki milliards ak juróom noonu la ko Libération yéenekaay xam ne mu ne nag douane bi daal dinay dugg ci mbir mi daal di mettre sous scellé des entreprises de Simar SA waaye tamit panique dans le milieu bancaire où Ali Zedane traîne une créance de près de 20 milliards de francs CFA la nga xamante yoreel na ko ay bor ci yenn banques yi toll na ci ñaar fukki milliards moom nag bu fekkente teg nañ ko loxo ci mbir moomulee am koy daanaka dana am ay jafe-jafe ngir fay banque yooyu nga xam te amal na leen luy tolloo ko ñaar fukki milliards noonu la ko journal bi di Libération yéenekaay daal di xam ne mbokk yi mu nekkoon li gënoon a fës ci yéenekaay ñu doon leen ko dégtal di leen jox dig daje ëllëg incha allah